yàlla ñu yàlla defal tawfiq dañuy waxtaan rek nag lépp ngi ci loxol yàlla dañuy waxtaan bu leen tiit nag waxtaan rek mag yéen ñoo bokk yam ci waxtaan wi lii ma ñun ñëpp ñoo ci bokk yam nañ jaamu yàlla rek yàlla yërmandeem passé na fu nekk waaye nag nañ sabablu léegi julli dafa laaj waaj julli dafa laaj waaj waajum julli nodd nañu bismillah nga fëkk satala daw dugg ci wanag génn jàpp waaxu wuti jàkka ja am ñaareelu rakka boo kabbaree bu fekkee ni borom xel mu rafet ka boo kabbaree ba noy yi ba watul di nga yëg lu génn jullit du wàcc 5 minutes bismillah ci jàkk ji fëkk satala dem tuur ndox te ngay góor di noyyi yor poftan boo noyyee mu dagg dugg ci poftan bi nga continuer tuur ndox plus sa awra bi ngay téye boo ko téyaa li génn ci yow dafa niin bu diwlin ji jiitoo ci sa loxo boo ci sottee ndox dafay daw sobe sa du dañ tooyalal sa loxo bala ngay laal sa awra diwlin tegu ci ndox bu jiitoo diw tegu ci ndox tegu ci kawam dafay li génn ci yow dafa niin nga téye sa awra mu jiitu ci diw ndox saw ngeen baal ma xaq ci sobe si taq ci sobe si dafa niin boo ci sottee ndox du dañ ndax sa trait yi nekk ci sa loxo bu ci xasee ba dugg boo ko raxaseeg saabu du dindi sobe ndox ay jiitu ba sa loxo tooy bu ci diw tegoo boo ci sottee ndox mu dem moo gën def ko ba pare jël suuf naan nii raxas ba pare wala nga naan mais xoolal juwadi googu ci jullit cib jullit juwadi googu jullit balay dem ci wanag day yëreem teg jiital dem ba jub wanag wi inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'isi jiital sa tànku càmmoñ dugg ca wanag wa amatuloo droit wax lu dul ci ñett moo war a yëkkati sa kàddu pax mu nekk ci buntu kër gi te kii ñëw bëtam leerul nga wax ko wala takk nga sab xaj jazakallahu na xayran yor nga sa xaj bi fàtte nga ko takk te kii dugg si kilifa la nga ni ko am na lu ñuy wax chien mais bu nekk ci buntu kër gi boo duggee mu song la wala boog kii dugg si dafa mel ni sagar ja loxo bi toogul tey bàyyi nga noonu say bagage nga ni ko ba sama nekk tëju ma ko bagage yaa ngi ci kaw xoolal ma ko maa ngi ñëw Serigne Baye Mansour mi fi jóge léegi nag ne ma man Serigne maa ndoowu ma noona damay daal di pare rek fekk la fa tëj sama nekk ñu la xaar tegal la si biti ñu la xaar ma bu fekkee ni da nga tuur ndox tey góor ak jigéen dañu wuute góor dafa yor paftan buy noyyi rek muy dog bu dogee dafay dugg ci paftan li ñuy wax ni dañuy wax ni boo paree da nga jóg séqi ay jéego dox noyyi ratt sa bopp ba yëg ni set nga bu fekkee ni wisu nga ba pare génn wala bu fekkee da nga dem duus yàlla mooy jàngale sees yi léegi ni ngay tooge boo toogee nii sa siddi di day lemu siddi di dafay lemu boo demee ginnaaw kër mën nga jóg siwu ba pare génn yëgaat di soxla nga sa bopp pareeguloo siddi ya la war a génnul kon l'islam daf ni la sukkandikul ci sa wetu càmmooñ tàllal sa biir mu génn waaye boo ko ci bàyyee bu yàggee mu def la seere waay l'islam boo wéeroo noonu ngay waxee jigéen ji wasin ni muy tëj ci palaat bi nga naan ko puus noonu la l'islam di wax ni nga dimbale sa bopp puus mu génn set waaye dugg ci woon ak commencé jàpp jëlaat sat la dugg ci woon ak yuwadi passé wu ko boo paree nag nga raxas sa loxo boo ko raxasee nag bàkkaar boo ci defoon ci sa digganteeg sa borom jéggal na la ko waaye bul yóotooti leneen boo gallax ndikoo doo fen doo jëw doo reetaane doo biiñ doo xam nga nit ñi danañu rey nit
ay waay sharia ci gën lépp sharia ko leeral boo sarax ndikoo rëy boo dee sëlmu nga yéene ni yaa ngi raxas sa kanam waaye maa ngi yéene ni tisbaar laay julli feek tàkkusaan dootuma fi xool ayiba kenn naa jublu ci sama ayiba yi seppi ko par benn benn ba mu set ah mooy jàpp de xoolal la ci yàlla digle maa yuridullahu li yajala alaykum min harajin walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma mais ana niama bi ñuy jàpp di gën di ñàkk te yàlla ni ku jàpp doo ñàkk ñuy jàpp di gën di ñàkk mbokk yi xëy jàpp doo am dépense tisbaar nga jàpp doo am takkusaan nga jàpp doo am tibis nga jàpp doo am gée nga jàpp doo am mais am na lu ñu tilimal jigéen ñaa ngi nii bu ma xiifoon tey ñëw ci man dama xiif ñu ne ay si indi ndab ma indi ndab mu tibb ba kuddunaaj ci noir gi fees yëkkati ko téye loxoom lu xew ndab la tilim moom am na fayda ba du yekk ci ndab lu tilim suñu xol yi tilim yàlla di ci def dafa mën sotti soccu yonent bi dafa wax ni kuy jàpp war ngaa socc bu ma ragalul woon sonal sama xeet danaa leen digal ñuy socc ci julli gu nekk mais soccu kuy socc looy wax kuy socc looy wax mais da ngay sax sa socc rek du sotti mais xamuleen ni soccu dafay bégloo yàlla mardatun li rabb boo dee socc boo signé yàlla dañ bu noon am bëñ am na bëñ dama naan dañ naan yàlla signe na nga socc dafay mais mu ngi nii dama noon naa ko bind waaye dama koy yóbbu comme que mokkalu leen ko allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu nga soog di yéene ni yaa ngi socc nga soog di yéene ni yaa ngi socc boo sexee foofu nga ni allahuma barik li fihi allahuma jaal taswiki mathabatan li wa tamxisan li dunubi wa sababan li ridaka ya sayidi wa ya mawlaya tahirni min alxataaya wa naqini min addanasi wal uyub nga soog di soccu ñun de mën noo socc mu ngi waaye dama koy man rek après moom mu ja delloo ma ko mais gis nga léegi ñu jóg Mansour tayel ma jàpp naa ba pare xool leen sëriñ bi yéen ñëpp ni mu nuy jàngale jàppee ba pare ma ñëw taxaw bi ma taxawee ci kanamu kan laa taxaw yàlla bu ma taxaw bu sëriñ Mansour ñëwoon tey may taxaw ci kanamam misaal rek xam nga dañuy wax ni taalibe ci kanamu sëriñ dafay mel ni néew mais ci kanamu yàlla kon nooy mel la ilaha illallah ci sa kanamu sëriñ nga war a mel ni néew doo yëngu doo xef mais amamallahi nooy def oh waa dee sa kanamu borom nooy def comme que sa kanamu sëriñ muy nit ni yow da nga war a mel ni néew bu ñuy sang mais amamallahi nooy def ci sa kanamu borom nooy mel nit ni yow ñu ne la mel nit néew kanamam sa yàlla mais amamallahi nooy def ah lu ko raw ah néew bu kaw ko ci kanamu nit ngay mel ni nga kanamu nit rek amama rabbika nooy mel Allah léegi nga taxaw gis ngeen mbokk yi am na julli yoo xam ni waxuma ni du dëgg mais nañ ci def attention xayrul umuri awsatuha taxawaayu julli jarul nga naan tànk yi ngalañ da ngay sonn day metti sa yax ndigg yii ubbeeku gu betti gi baaxul mais lu tax ñu ne ubbil sa tànk lu tax góor gi ñu ne ko ubbil sa tànk góor gi ñu ne ubbil sa tànk dañu bañ ay awraam ci ay cëram tuuse awraam xelam di dem ci bànneex kon kañ ngalañ gi betti na seytaane mën na laa suufa di la ëpp waaw sa julli yàqu defal nii rek bu dee jigéen na tëj tànkam pour ay yéreem bañ a laal awraam xelam di dem ci bànneex nga yëkkati sa loxo ni yàlla loxo baa ngi nii ni loxo bi widde noonu la xol bi widde kenn nekku ci nga taxaw nag ci lan kuy julli ci kaw lan lay taxaw sajaada doo julli
ci der doo julli foo jullee jàkka ja jàkka la ñu jullee jàkka kenn ci julli jàkk ak salle d'attente la tax salle d'attente ñoo bokk yam salle d'attente taxulaa dem aéroport lu la tax a dem aéroport vol bi avion bi kon jëkk sa jëmm ji fii la bokk consigné ko yobal sa ruu mu dem ci yàlla nga déey ak moom moo nga taxaw di gis ilimaan allahu akbar la ilaha illallah boo taxawee rek ci jàkka ji yam ci jàkka ji nit ñi fi nekk ngay gis ku mbóot di dox ci yaramam yàlla bu mu nekk sa kanam wala matt wala teeñ nga siggi xool ko gis teeñ bi nooy def waaw bañ mu ñëw ci yow da ngay moytu boo sëggee nag gisatoo matt bi ci waa ji nekk ci sa kanam sa xel dootul nekk ci julli gi nga naan mi ngi sama yére maçon buy tabax ba am di brique dan lu muy def safa lay def bu taxawee ñu di ko jox brique fan la xel mi di nekk ci suuf bañ a daanu te julli mooy sa pont bi ngay jàllee siraat ëllëg da nga war a taxaw yàllaa ngi ci sa kanam yonent bi nee na ida kunta tusalli salli salaata muwaddia ndax xamoo balaa julli gee dem àgg di nga dee wala déet kon julli kuy tàggoo ni julli gi mooy sa mujj julli ci sa àdduna li ko def na mu war a def sa bët dootul nekk ci mihrab bi génnal mihrab bi nga dem waa ji woy ngeen ko léegi bu leen woy yaa qiblati fi salaati ida waqaftu usalli kooku nee na dañ ko ni mu ne cey sama penku bu ma taxawee du julli ñu ne ko kuy sa penku mu ne yàlla mooy sama penku dara taxul sama diggante ak sama borom waaye boo jàppee mihrab bi rek def ko muy sa penku boo dëngee defe ne bu mihrab bi dëngee nga def nii jëlal sa xol jox ko yàlla nga yëkkati sa loxo nag yéene bàyyi ba mu wàcc xatta taatadila qaiman ak tumaninatu wal i'tidalu min as-salati dal ak cër yu dem ba wàcc ci julli la bokk nga jàng ba mu bul nekk fe nag naan nii taxawaay ba kabar bi yéene bi farata la taxawaay farata la kabarul ihram farata la fatiha farata la njàng ma ngay jàng farata la yii yëpp boo ci bàyyi da nga war a seet noo koy def nga wàcce sa loxo jàng fatiha ba pare jàng saar sunna la taxawaay ba sunna la nga jàng ko ba pare nag wuti sa oom nga ubbi sa tànk waaye am na ñoo xam ne ñaan yonent bi bu dee julli poqataan yi da daan feeñ xanaa yonent bi amul yére xanaa yiwul woon ba tax leen ubbi seeni poqataan bay kurpañante ci biir jàkka ji lii dafay xatal jàkka nga ràcc sa loxo yi ci sa oom nga wax nga dem ba ni nii dem ba mu wóor na ni sa digg ginnaaw genn mu taaju buñ ci sottee ndox du dem wala yax bi jóg buñ ci sottee ndox mu dem ci kanam dem ci ginnaaw waaye yàlla kenn du ko juutu nii juutu yàlla kenn du ko juutu nga dem ba nga xam ni xatta tatma inna raakian nga dem ba nga xam ni sa lépp dal na sa noo dara dogut ngay soog di wax subhaana rabbi al azim wa bihamdihi ñetti yoon juróom-benn yoon fukki yoon nga daal di ne sami allahu liman hamida boo ne sami allahu liman hamida bu dee kenn nga danga cee teg rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayiban mubarakan fii waaye allahu akbar allahu akbar alhamdu allahu akbar ngeen xam ne julli foor na tërëy indal ali bu ko def ni séq guy cof dugub mawla ka yow ragalal gis nga julli Sénégal yonent bi daf ko daan jàngale te ñun ku jóg rek da ngay dem julli Allah ku jóg rek dem julli dañ ko war jàngale imam dañ doon ñaan pour jàkka yi ngeen di ci jànge kayfiyatu salaat naka la ñuy julle waaye sëgg ak siggi di julli xam ngeen dañ ko wax ni bu ko def comme cofum ginaar mais est-ce que xotti ngeen gagu ginaar fekk ca suuf déedéet kooku yàkkamtiwul pour pépé ndànk céeri bi jóge ci kaw gis dogu yàpp ci suuf day ñëw ba juutu mais dafay fëkk kii mais bu ko def comme cofum ginaar sàcc dañuy wax ni sàcc gi ci yéex mooy kii
kii sàcc ay ràkk kii sàcc ay ruko seen maam ngeen baal ma xaq maa ngi koy jël misaal waaye nit ki mu miin rek lay mën jël misaal nee na di nga gis mag mu julli ba lex ya weex tàll te fekk musta mëtal benn ràkk boo ci jógee nga wuti suuf xam nga wuti suuf itam waxuñu la nga mel ni kuy wuti kuy rulaat di wuti point xam nga ñiy def bac moom xam nañu loolu waxuñu la it nga mel ni kuy sóobu dex di fee ñaar rek tàllal sa tànk di noox sa ndig déedéet dañu la sa yii bu mu laalanteeg yii mais taar li ci jàkka ji ba ni ñareet ba kañ bu ko defee nag nga topp julli gi nga yonent bi wax ni umirtu an asjuda ala sabaati a'zumin dañ ma digal may sujjóot ci juróom-ñaari yax ñaari loxo yi jëbi ak bakkan bi ñaari bëtu oom yi ñaari cati baaraam yi waaye da ngay koo xam ne kii doo xam nu muy jullee bu dee jigéen la jigéen nañ dellu ci ibnu ashir bu dee julli bu leneen feeñee lu dul lii ak xar kanamam ak suufu tànk yi dafay baamu julli tànk loxo buy fii feeñee lu mën a feeñ bu waxtu wa desee day baamu julli dafay baamu julli ga dafay julliwaat bu dara feeñee ci ay cëram dafay julliwaat waaw yii yëpp ci julli gi la bokk bu ko defee nag wasjud yàlla fu mu nekk ci kaw wala ci suuf xamul na fu mu ne de waaye su jotee nga ko gën a jege ci xol la nekk waaw moo tax foofu su jot da nga dëpp sa jë ci suuf waaye joxal yàlla sa xol mu ommatal la boppam waaw as-sujudul haqiqi laysa intiwaawu amama allahi subhanahu wa taala dañuy wax ne sujud dëgg-dëgg du mooy nga lemu ci sa kanam borom joxal yàlla sa xol mu defaral la ko ba mu set wàccal bul rëy waaw nit kuy jullit du rëy bu ko defee nag nga topp noonu mënoon nañ ko julli comme niñ ko daan defee waaye xataayu place bi ak waxtu jot bu ko defee nag dañuy wax ni ku bàyyi benn waxtu benn man taraka li salatan waxida laqiyani yawma alqiyamati wa ana alayhi ghadban ku ma bàyyi benn julli di nga dajeek man ëllëg ma mer lool waaye dañuy wax ni ku bàyyi benn julli bu tibbee bàyyi benn julli gi mooy sàggane ko ba waxtu wi weesu boo ko sàggane ba waxtu wi weesu boo tibbee jëmale ko ci sa gémmiñ tibba danaan la laanaka allah yaa aduwallahi taakulu rizqa allahi wala tuaddi faraidahu yal na la yàlla rëbb noonu la tibbi di wax yow noonu yàlla bi yaa ngi lekk wërsëgu yàlla te doo matale waxtoom boo dee génn sa néeg boo dee sol sa mbubb mi dafa lay wax ni bu dul woon ak li ma rus yàlla kon ma xawwi sa awra boo dee génn néeg ba néeg bi def naan la yàlla bu la yàlla delloosi fa nga jëm yàlla boo fa jëm ak yiw yàlla boo fekk sa njaboot ci jàmm ku bàyyi benn julli kenn du ko nuyu kenn du lekkandoog moom kenn du naanandoog moom kenn du ànd ak moom mu ngi ci téere yi nañu ko seeti waxuma lii xooleen sunu maam Serigne Touba nee na ku bàyyi benn julli mu ngi ci tazawudu sixaar jël leen ko ngeen jàng ko mu ngi ci tazawudu sixaar nee na ku sàggane benn julli boo dee bu la kenn sang bu la kenn jullee buñ la yóbbu jàkka ja buñ la yóbbu ci sëgi jullit yi nañ la suul ca àll ba nga wan yàlla ginnaaw ndax bëggoo koo jox sa kanam lii mu nga ci zawul sax kon duñu julli duñu woor fu ñu ko teg sëñ bi sant leen ko fan lañ ko teg téere yaa ngi fi nit ñaa koy jàng fan lañ ko teg la mu waxoon waaja rek ni dafa gag maa salakakum fi saqar mu ne dafa gag foofu taxaw ni gaa ñi gàggante ñu ne ko moom Mbàkke nañ lañ lay gàggante mu ne damaa gàgganti leen ma ñu ne ko nan la lay gàggante yow moo alquran a ngi ci sa dënn te yaa ngi tiim alquran di ko jàng nuñ lay gàggante mu ne damaa gàgg dama bëgg ku ma ko gàgganti ñu ne ko lam naku min al musallina walam naku nut'imul miskin mu ne kon de Bamba génn na ci mu ne kon de Ahmadu génn na ci ay responsabilité ngeen gis kon damay wax ni coow li bari na mais téere yi tas na avant coow li di am nañ jaamu ji yàlla defar sunum réew ndegam ay jullit lañu jullit bu sa julli jagul kenn mun la fexe ba nga jag bu sa julli jagul kenn mun la fexe ba nga jag mbokk yi ñu leen julliwaat
tey dem ci jàkka yi di julli dañ dem ci jàkka yi di julli jàkka joo xam ne ji fa nga juddoo ba sa diggante yi booy ñaari wajur yi di dagan jàkka ja la boo juddee ñu jëli imam jàkka ja boo fi jógee ñu yóbbu la jàkka ja jàkka ji day fees bu mu fees rek koor ak xëdd nay fees waxtu wu nekk nañuy julli ci jàkka yi nañ bàyyi xel suñu bopp lii moo ëpp solo fi may tëjee nag waxoon naa damay tëj waaye sama mbokki jigéen yi laay biir ak sama mbokki góor yi dama takk jabar ci faratas yàlla ak sunna Seydina Muhammad muy sëy si aaday olof mooy bu dee dugg ci ne bi yow nga juyaloo ak moom nga juyaloo ak moom kañ ngeen di déggoo boo juyaloo doo déggoo ak moom de kañ ngeen di déggoo la ilaha illallah yaa ngi takk muy sëy si xamul kenn ku dul yow ci kër gi nga war a toog ci ne bi teera ko ñu ne juyaloo juyoo leen bu ngeen juyoo de ci bees bi xam nga ngeen dégg allah déglu leen loolu bu baax waaw charia jigéen ñi la juyaloo leen mais xoolal yonent bi dafa wax ni sëriñ baykat ba muy bëgg diw déy na tëgg na ci noppam wax ko lu mu mënul ndaw si it waxtu wi sëriñ bay di ñëw ci moom nëbb na ko ay jikkoom mais léegi loolu jeex la dafay sëy si ci kër gi kon bu dee sëy si ci kër gi te xamu fi kenn ku dul yow te boo daan ñëw ci kër gi ci coono lay nekk ndax takalluf la def dafa toggoo lu mu attanul di nëbb loo xam ne li moom la dëkkee diiru la nga fay nekk dafay yàkkamti dana bëgg nga toog mais dafay yàkkamti nga dem ndax léegi-léegi ji ko feeñ kon bu ñëwee bay dugg si ci sa biir kër bàyyi ko ba mu ñëw toog nga ne nacc ci jëbani allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi yow yàlla kii kat yàgg na maa nëbb ay ayibaam yow yàlla li ma daan nëbb dëgg maa ngi lay ñaan yàlla bu mu dugg si ci kër gi yàlla na nga ko sepp bés mu dem moom it mu ne yàlla kii kat yàgg na maa dee dig na ma caabi dig na ma kër dig na ma oto dig na ma biye nangam xam naa ni amu ko waaye yàlla suturaal ko ba samay mbokk bëgg ko lislaam a ngo moo tax bu ñu naan ku mel ni diw dootu fi am kon fa ñu jaarale diw jaaroo fa ci lu wér ku mel ni diw dootu fi am ëpp naa wax te yàlla dese maa indakum yanfadu maa inda Allahi baax Seydina Muhammad ba mu fi jógee ñu ne ko ñuy dem di dem ba Alaaji Abdul Aziz Barki dem ñu ne ku mel ni moom dootu fi am mais yàlla dafay jeexal góor yàlla du jeexal mais dafa am condition yu mu tëral yu ñuy sakkoo doom bi nga paree yow ki nga takk gis nga ni famem bariwul njaboot wala ba kat sama sëriñ am naa ko waaye bëgg naa sama sëriñ sama doom ji bu juddoo sama sëriñ yaakaar ko muy nekk ci kanamam yooyu yëpp yàlla def na ko wala nga bokk ci ñuy jàng huwa allahul xaaliqu yow da ngay wax ni rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata waaye waj'alna lil muttaqina doom jooy wut ban doom ngay wut waj'alna lil muttaqina taqwallahi doom ju ragal yàlla ngay wut mu nekk ci sa kanam doom bi nga ànd ak ndaw si julli ñetti rakka li ñu tàmm boo dee jigéen kenn du joteeg moom te jàppoo ñaari rakk julli ñaari rakk moom li ñuy sàkku nekkul ci suñu loxo waaye léegi doggali yeeg nemmali yeeg yi ci des ak yi ci des ak yi ci des ak yi ci des ak yëpp yàq na boo da ngay taxaw jàng aaya boobu ñetti yoon wala yow sa jabar da nga bokk ci ñoo xam ni seen soxna du ñu am njaboot te nga bëgg koo jiiñ soxna si te du soxna si fekk na ci yow la nekk kon jàngal wa dhannuuni id dahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina ku ko waxoon kana Yunus fu mu ko waxee woon ca biir jën wi doom ju nekk ci sa biir soxna dana génn bu nekkee ci sa sidit dana génn allahu akbar ñetti yoon Sëriñ Mansour turandoo kii moom dafa tànn huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaa'u alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim ngaru ko loo fa tàmm subhaana rabbi al-azim wa bihamdi waaye da nga cee teg allahumma bi sirri ismika alxaaliqi albaari'i almusawwiri sawwir lii fi batni hadihi almar'ata man ya'buduka wa yuwahhiduka nga topp ko ni nga bëggee sa doom mel ko bu mu tàllal kenn loxo waaye nañ koy tàllal loxo muy teg na nekk ci kanamu ñëpp nga ñaan ko yàlla soog di jote ak sa soxna
boo demee ba sëlmal nga ni gees ni yàlla kat mbir mi nekkul ci sama loxo allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiha allahumma ajma baynana ma jamaata bi xayrin wa farriq ida farraqta waaye dóor dàqe léegi ba pare nag ñu di ko jiiñ xale yi te fekk ci ñun ñii la du ci xale yi dëgg la wéttal am na wéttal ku yut wéttal rabbi la tazarni wéttal a tax wéttal a tax a jóg nga ne yàlla bu ma bàyyi ma wét doom ju baax ju la doon ngir sa askan ngi bëgg a fay waaw habli waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba wajalhu rabbi doom joo xam ne ji ñëpp a koy yaakaar am na foofu la sayyidina Muhammad juddoo rabbi habli mina